ayca bisimilah rafetlu àndin bi ak Lagune SN mbokk yi yéen ñu ñëwaat seen émission bi nga xam ne ni moom la ñu faral di baaxee ayu bés yu nekk moo nekk Actufar nag nee naa la mooy dajale li nga xam ne ni moo xew ci réew mi ak ci bitim réew li nga xam ne nii moo gane ci langue politique gi waaye duma ci wet benn yoon maa ngi ci ànd ak suma grand journaliste bu mag bi di Mouhamadou Cissokho Mouhamed ma bàyyi la nga nuyu ko askan wi ñu lay seetaan. maa ngi lay nuyu Saliou di nuyu suñu internet yi ñu suivre si Lagune SN. di leen dalalaat ci seen émission Actufar comme min ngeen xar kanam gi yaakaar naa mu nekk ndaanaan loolu ci li muy liggéey macha allah Mouhamed yaa ngi noos yaa ngi lekk sa xaalis temps yi. nee naa la ku xew ba sa noos. kenn daaku la noos. te dañ nekk période boo xamante ne. période noos la ndax ñu ngi ci weeru gàmm. mu nekk weer bu barkeel. donc weer boo xamante ne weeru mbégte la kenn warul mer kenn warul lëndëm kenn warul sax am lu la metti. macha allah donc moo tax it. xew bi suñu noos daal. noonu la moo tax it mu ngi baax Mouhamed tey dañuy xuusee rek ginnaaw bi ñu ubbee ba nu yokk internet yi ba pare dañuy ñëw dikk ak li nga xam ne nii moo amoon démb fële sa Ziguinchor mu doon loo xam ne àdduna Sénégal képp kuy mer rek te bëgg kuy liggéey comme yow yaakaar naa woo nga ko félicité ko moo di kii di Ousmane Sonko mu amaloon démb bis bu mag fële sa Ziguinchor. ñu nemmee ko fa ay mbir yu am solo yoo xam ne doon na ko amal foofu noonu ban jàngat nga am ci loolu. waaw benn dañuy félicité comme ni nga ko waxee Ousmane Sonko. maire de Ziguinchor parce que démb dañ ko gis. mu lancé les 48 heures de la municipalité de Ziguinchor. ci lancement boobu. mu annoncé ci programme bi nga xamante ne moom la campagne woon mooy Burok. lancement boobu nag ça s'est fait en grande pompe ndax gis nañ président Ousmane Sonko wane ay matériels ya nga xamante ne. yooyu lañ jënd pour liggéeyee ko muy ay oto mbalit ay gis nañ fa sax benn kii machine boo xamante ne pour nettoyer tali la solaire la bu benn nit Goudiaby moo ko defar je pense benn sénégalais benn Casamance bu sant Goudiaby moo ko defar mu nekk loolu mais li gën a am solo ci kii bi mooy dafa tracé ligne yi nga xamante ne ci lay liggéeyee. c'est-à-dire dafa wax askan bi c'est-à-dire waa Ziguinchor. ak sénégalais yi liñ fi bëgg a liggéey bu leen ñu ci xaar ñun kese wala bu leen ci xaar état kese. fexe leen ba li ngeen mën a joxe li ngeen mën a defal seen dëkk ngeen joxeel ko seen bopp. noonu nag ci la waxee ni am na ay contribution ya nga xamante ne mi ngi koy laaj mi ngi koy sas. Ziguinchor waaye wala boog sax sénégalais yi ndax nee na ñi ñëw sax di dugal seen alal ngir mu mun a mettre en œuvre son programme Burok am na ci ña nga xam sax duñu ay Ziguinchor waa donc ay sénégalais la yu bëgg participer ci liggéey bi mu fa bëgg liggéey ñu gis ni nee na moom àpp na ko parce que daf ko lal ci benn mooy sur l'économie solidaire. L'économie sociale solidaire. loolu la ko bëgg a lal ci te bëgg na Ziguinchor ay dugal seen loxo mu am ci 5 milliards yoo xamante ne day nekk benn fonds de roulement ñuy permettre nit ñi di dem di jël ci xaalis boobu. di dem liggéey. di delloo si ñeneen jël ñu dem liggéey parce que neen dafa jël exemple lu Dakar. Dakar mooy benn dëkk Sénégal buy def loolu. buy utiliser l'économie sociale et solidaire. waaye Dakar 200 millions la ñuy def. moom la ñuy utiliser. mais moom jàpp na ni Ziguinchor. moo ëpp potentialité Dakar parce que Ziguinchor nit ñi dinañ am espace bu ñu mën a jëlee ci xaalis boobu dem bàyyi. dem def ci leneen. donc mu nekk la nga xamante ni dañ koy rafetlu parce que aussi bu nit ñi ñëwee ci askan wi ne ñun dañu bëgg ngeen jox ñu seen baat. dañu bëgg def lii dafay yellu dafay nekk yoon.
bu leen askan bi joxee baat yooyu. li ñu leen di wala li ñu leen wax ni la ñuy def. ñu def ko. gis nañ Ziguinchor c'est l'une des régions les plus pluvieuses du Sénégal. ak taw bi nu mu mel ren. gis nañ ni par l'entremise des volontaires. du service civique communal boo nga xamante ne moo ko teg ba mu ñëwee. gis nañ ni inondation dégguñu fa coowal inondation. te li muy taw Ziguinchor. mooy boo xaajee ñeenti yoon lay taw Ndakaaru. lay taw Ndakaaru. te gis nañ ni. amul benn dégguma ko fa de. dégguma fu ndox am nag du ñàkk. mais dégguma fa mu am benn inondation bu am benn ampleur yi. non j'ai pas entendu ci loolu. ci loolu mu ngi wax ni sax def nañ. bénéfice def na épargné nañ keesu maire Ziguinchor à hauteur de plus de 60 millions. 60 millions quand même boo ko def économie am na lu ma kii donc loolu mi ngi wax ni mi ngi liggéey maintenant Ousmane Sonko mi ngi liggéey. waaye na xam ni Ousmane Sonko sénégalais moom lañ teg bët. effectivement loolu am na solo Mouhamed mais ba tey rek mu am benn mbir mu ci feeñ loo xam ne dafa xawoon roog tontu tuuti mooy dañoo génn. la fois passée ci li nga xam ne nii moo nekkoon anniversaire bu Batalu Joola ñun ñi am ñu génn commencé ko ŋàññi ne moom mu ngi waroon tey nekk fii di Ziguinchor ànd ak waa Ziguinchor waaye seen naxar waaye dafa mel ni tontu boobu noonu da ko wane démb parce que démb dañu gis Ziguinchor ñëpp génn topp ci ki nga xam ne ni mooy Ousmane Sonko ñii di ko feccal kankurang yeeg lépp génn ñu gis démb dëkk bi yëngu lool. est-ce que nekkul ne waa Ziguinchor dañuy tontu ñi nga xam ne ni ñoo doon bëgg a dugg ci diggante Ousmane Sonko bi nga xam ne ni Ziguinchor la yeewu ak waa Ziguinchor. c'est comme xam nga loo gis rek dafa am benn phase ak bu ñu keroog ba nit ñi di wax man je me suis dit peut-être waroon na demul mais est-ce que quand c'est l'administration centrale qui organise est-ce que moom en tant que maire jox nañ ko ci cër bi ci war ba mu war a dem parce que aussi nit du ñàkkal boppam fayda nit du ñàkkal boppam fayda te boo xamee boo nekkee kilifa da ngay xam sa bopp bu ñuy def cérémonie ci ville bi nga xam ne yaay nekk maire jotoo invitation wala ñu bàyyi ba veille bi wala ba ci jour bi ñu envoyé invitation su doon man la du ma ci dem du ma ci dem parce que aussi il faut que ñu bàyyi raayante ginnaaw bi et Ousmane Sonko du genre boobu beneen bi Ousmane Sonko et la population de Ziguinchor pour man mariage bu amour bu fort moo leen boole parce que c'est très rare nga ne ay jeunes kaa leen engagé wu de manière bénévole ay volontaires ngeen ñëw di liggéey di dindi kii ay jeunes ñëw nangul la ko c'est très rare te aussi il a un discours envers cette jeunesse chaque fois da leen wax bàyyi leen naan ataay bi te dawal Jakarta du métier dem leen uti métier xam nga loolu quelqu'un bu bëgg ay nit voter lañ tàmmuñu ko ñun si dañ naan da ngay jawal Jakarta ñu jëndal la Jakarta effectivement si dañuy jëndal non gis nañ fi sax benn homme politique bu nekk Ziguinchor gis nañ ko ci élection locale yi dafa jëndoon ay Jakarta pour jox ko pendant ce temps le gars qui a gagné largement la leen doon wax lii baax na ci ngeen yor seen kër mais lii amul avenir effectivement xam nga c'est ce genre de discours là cette rupture là moo ci am solo gis nga démb may woon ni gars yi ils sont dans l'intense communication politique gars yi dañuy bëgg di parasiter c'est-à-dire Ousmane Sonko def nañ ci gars yi les gens ont vu que am na réussite mais nit ñi ñàkk parasiter buñ koy parasiter mooy naan waaw oto mbalit yi daf ko def ci couleuru partem loolu dinañ mu am tontu bu ma gis léegi suñu benn mbokk gis ko mu génn tontu ci loolu noonu est-ce que bu ñu jàppee ne lépp looy vert blanc rek couleuru partem la est-ce que du ñu jum kon PS léegi PS xam nga vert blanc yi comme ñoom Pastef lañ bokk ak kii comment dire encore ak UCG Pastef lañ non en fait il faut qu'on arrête gis nga boo seetee ci les codes couleurs de la mairie de Ziguinchor da nga fay gis vert blanc effectivement est-ce que donc dire que ni j'ai vu même professeur Mary Teuw Niane qui est tombé dans ce piège mais qui s'est rectifié professeur Mary Teuw Niane nit ko la bu honnête très honnête dafa def le rapprochement ak waa PS bañ fi nekkee
temps yooyu Sotrac la woon Sotrac bus vert blanc la woon. waa PDS ba ñu fi ñëwee Sotrac nekk Dakar dem dikk bleu. Macky Sall ba mu ñëwee Sotrac dem dikk nekk marron beige xam nga mu def rapprochement boobu. mais après moom mu defaat mu am auteur defaat. vidéo bu defaat benn publication. di wax ni bon ba mu waxtaanee ni gis na ni. première publication bi. dafa ci am njuumte. donc loolu nit ñi dem nañ ba ne waa garaaw léegi vert bi lu tax mu bind ci oto yi burok. burok mooy liggéey. burok mooy liggéey waaw xam nga ka bu nit liggéey rek yëkkati la. day mel ni nga ne. lu tax Macky Sall di kii yoonu yokkute. yoonu yokkute moom la ñëpp di ñaan. moom la te képp kuy sénégalais. yoonu yokkute acca kaay ñu dem ci yoonu da ngay sant boo faree boo farul maintenant Ousmane Sonko def ci oto yi burok. et puis mu am lu am solo si soxo doguma la loo xam ne démb dama ko dégg ci li nga xam ne mooy discours Ousmane Sonko mu ne man je suis pas milliardaire judduwuma nekk milliardaire te amuma xaalis. ñii dañuy jàpp fii ñii jàpp fee ñu doxal mbir yi mu dox jeunes yi bu ñu bëggee mbir yi nañ jóg ñu liggéey mu mel ni tey beneen xeetu politicien lañ gis boo xam ne ni ute naag ñi doon ñëw di ñu nax ne ñu dinaa la defal nangam après boo leen voté la ñu falu tous passé la indi ma sa projet après këyit yi foofu lay tegu pare nga mais moom dafa ñëw di soññu jeunes yi ne leen jug leen ngeen liggéey te yaakaar naa ni réew boo ko bëggee defar noonu ngay defar xale maanaam naxante bi dafa mel ni moom naxante bi nga xam ne moom lañ doon dund Sénégal moom la fi bëgg a jël gis nga ñun dafa am exemple bu ñu war am gis nga ba ñu nekkee xale même ba léegi boo demee hôpital ñu lay faj si góom dañ ciy def alcool mu saf mais après day wér effectivement ñun nag gis nga cafka bu metti boobu noonu lañ ñemewul et il faut des gens il faut que ñu am dirigeant bu naan ñu xoolal dafa war a metti dem leen ci ñu dem mu metti après ñu liggéeyal suñuy sët mais à ce rythme là ci monotonie la ñuy dem li ñëpp daan def la ñuy def et moi je dis que Ousmane Sonko c'est nit bëgg ko mu bañ ko li docteur Abdourahmane Diouf waxoon mais c'est une bonne nouvelle pour la démocratie sénégalaise parce que Ousmane Sonko nga bëgg ko mu gañ nekk na député 5 ans salaire am da koy xaaj ñetti yoon lii mu jox ko les femmes de Ziguinchor il paraît que ces femmes là yu mu doon jox xaalis boobu noonu dañu defar dañu defar forage pour am ci ndox ci xaalis bi nga xam moom si salaire u député Ousmane Sonko ba mu leen doon jox loolu forage lañ ci defar beneen partie bi ay benn pouponnière bu nekk Kaolack ay femmes yuy jël ay xale yu ñu sànni mu defar beneen partie bi moom la doon jël moom donc loolu c'est quelque chose boo xam ne nit ñi bu ñuy wax Ousmane Sonko les gens parlent rarement de ce li mu def ci lu rafet beneen bi mooy il est maire de Ziguinchor depuis janvier moom musul laal xaalis salaire maire bi effectivement musu ko jël donc c'est des choses yoo xamante tàmmuñu ko woon wala boog maire bi ka daan bañ a jël salaire am da ka daan jël jox ko benn nitam boo xam ne moo ko fay toogal maanaam après lii damay ñëw ñu fal ma maire dañ may ñëw ñu fal ma maire man am naa xaalis léegi da ngay ñëw yow nga toog nga may combal ci suuf ma bàyyi la ak sama salaire xam nga léegi tout cela c'est de bonnes choses pour la démocratie et aussi c'est benn exemple parce que Ousmane Sonko il est venu ak benn slogan il faut que ñu changer système gars yi naan non c'est système bi la c'est vrai que qu'il est sorti de l'ENA mais système en réalité mooy ñi yor état et moom il a am na chance u ñu dénk ko maire yi maintenant nag il doit war na dalal au-delà muy dalal xel waa Ziguinchor dalal xel waa Sénégal c'est-à-dire bu am na nu muy def Ziguinchor am na fu muy yóbbu Ziguinchor bu nee waa Sénégal de lii mooy échantillon bu te moom dégg naa ko ba muy présenter Burok en janvier muy wax ni li ñu bëgg a def fii mooy échantillon bu ñu bëgg a yaatal Sénégal mais ci Afrique yëpp. ci Afrique mooy comme waxtaan keroog ñëwoon nañ ci moo fàttali ko rek tuuti ci ginnaaw keroog ñu ngi toog fii amal waxtaan nga ne Ousmane Sonko fi mu toll nii bu bëggee ñu dénk ko Sénégal ci Ziguinchor la koy wane. ci Ziguinchor mel na ni dafa dégg loolu ndax gis nañ ne jamono ji mu ngi liggéey macha allah. di ko xool xam ne mu ngi liggéey. li mu def démb Ziguinchor liggéeykat rek moo ko mën a dëkkam. ñëpp génn mu doon loo xam ne nii fierté la ci waa Ziguinchor te mu ngi mel ni loo xam ne mu ngi door am foofu.
xam nga dafa ñëw. comme li ma la wax léegi nii. damaa bëgg changer système. yàlla ay xale topp ko. parce que il a eu un discours de rupture. politiciens yi nii leen doon waxee mu ñëw changer ko. il a un comportement de rupture en tant que politicien. yow boo ñëwee da lay wax sama waa ji awuma xaalis bu mu la jox. man je suis pas riche. li may dundalee sama njaboot laa yor. xam nga yooyu noonu tàmmuñu ko woon. dégg ci politicien. da ngay ñëw ñu nax la di la jaabante politicien boo ko seet da lay wax ma sa soxla. wala boo ñëwee doo ko wax danaa la booy lu tax doo ma wax sa soxla. pour ñoom l'argent achète quelque chose. et élection bu ñu élection yu ñëw beneen jàngat l'impact Ousmane Sonko. wane ne ni am na atténué ni pouvoir de l'argent sur le choix sur le vote du Sénégalais. parce que boo jëlee parti au pouvoir lu ñu sotti ci xaalis ci élection locale ak élection législative te teewul majorité bi ñu bëggoon amuñu ko. donc c'est-à-dire le pouvoir de l'argent là. L'impact Sonko l'a atténué. Effectivement. Et loolu noonu am mooy le résultat bi Sonko impact bi mu am ci politique sénégalaise. et li ma fàttali docteur Abdourahmane Diouf doon na wax ni c'est une bonne nouvelle pour la démocratie sénégalaise. et je pense que c'est si yooyu noonu nga koy gisee maintenant nag bu dëggalee boppam li mbër yi di wax bu dëggalee boppam bëri combat bi. Sénégal mun na ko ñeme. mun na ci am ndam mun na am mbër bu gën a mag Ziguinchor. waaw. macha allah am na solo macha allah Cissokho waxtaan wi neex na am na solo mbokki internautes yi ba tey ñu leen di fàttali yéen a ngi ci la une scène nee na la activer la cloche de notification bi rek bés bouton abonné bi incha allah bés bu nekk di nga am li nga xam ne ni mooy Actufar nag mooy indi li nga xam ne ni moo xew ci réew mi ci lépp lu rafet ak ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci réew mi bëgg ñu nax ñu ñëw toog Cheikh Mouhamadou Cissokho mi mu xamal ñu dañu nii la ak nii la. waaye Mouhamed bu ñu jugee ci loolu dañuy ñëw ci gaay yi fi nekk ak seen nouveau gouvernement bi ñu teg. mu mel ni am na ay mbir yu lëndëm ci biir am na mbir yu ñu war a wax ci biir. waaw xam nga président Macky Sall. semaine mercredi passé. dafa posé ñaari acte. acte bi ci njëkk. mooy dafa def ay nomination acte beneen bi mooy dafa wax ni bëgg na amnistier Karim ak Khalifa. Les gens voient apaisement voient tout mais man dama ci gis des actes ñaar yëpp ay actes politiques. damay expliquer. acte politique dafa jël ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Baldé yóbbu ko APIX en termes de DG APIX en termes d'envergure bokk na ci DG yu ëpp envergure ci administration sénégalaise. ça bañ na ko ba APIX présidence lañ ko kii. mu jël Abdoulaye Baldé def ko au moment où Abdoulaye Baldé au niveau de son parti les gens ñu ngi doon commencer di indi ay tànku bukki c'est-à-dire ñi nga xamante ne ñoo nekk ci partem ñëw commencé woon nañ contester Macky Sall di wax ni ñoom faale wuñ leen gis nañ leen sax ni ñoom waa UCS. ñuy wax ni présidence de commission bu ñu leen joxoon au niveau de l'Assemblée ñu ne woon Baldé du ko jël. donc quand Baldé est promu DG de l'APIX. donc c'est quelque chose. bu am solo wante day permettre président Macky Sall mu récupérer le siège de député ndax Souleymane Ndoye de Rufisque bi nekkoon président conseil départemental bu Rufisque moo ko remplacé. donc c'est un jeu d'échec donc c'est nit ñi dañuy gis c'est des nominations administratives mais c'est y a de la politique. mu dem APIX mu remplacé ko xam Mountaga Sy c'est quelqu'un qui à Aïla Lao il gagne avec des scores. ñu bëri lu ñu xamul ni il est maire de Aïra Lao. Mountaga Sy il gagne avec des scores soviétiques c'est-à-dire ay 90%. xam nga loolu lay gagne donc kooku mu jëlee ko mais kooku daf ko yóbbu port. mu yóbbu ko port léegi mu gën a intéressant nag fi ñuy jëm ni mu yóbbu ko port quand mu yóbbu port bu ñu fàttali ne APIX moo yoroon tous les grands travaux de l'État du Sénégal. mais port ak Mountaga Sy bu demee port dafa am benn projet boo xam ne dans l'histoire du Sénégal même de l'Afrique de l'Ouest amul projet bu ko gën a toll avec 6000
milliards d'un budget de 6 000 milliards. muy le port de Ndayane. ok le port de Ndayane man jàpp naa ni bu ñu jëlee Mountaga Sy fële. APIX yóbbu ko c'est pour que la mise en œuvre du port de Ndayane parce que c'est Mountaga Sy quand même nga bañ ko nga bëgg ko il fait partie des DG yoo xam ne boo daan ñëw jiin ak t-shirt nga leen fekk. man ak yow tase nañu jiin ak t-shirt nga leen doon fekk diggante terre bi nii. bon c'était lui qui supervisait les travaux. mais gis nga dem nañ ñaata yoon ci terre bi. dañ koy fekk mu sol jiin t-shirt ànd ak ñun di dox. am na nu muy demee sax parce que yow comme ni ngay sañse dañ jàpp ni ay DG bi moom DG xam nga donc quand Mountaga Sy dem port pour jël. Le projet du port de Ndayane te bu ñu fàtte du port de Ndayane kese am na port Ndayane ak port Sendou le port vraquier de Sendou c'est-à-dire ñaari projet yooyu noonu pour seen mise en œuvre ñu yóbbu ko fa mais ñu jël kenn c'est là où la stratégie politique dugg ñu jël kenn ki nekkoon port Aboubacar Sadikh Bèye jóge ANSD dem port ñu jëlee ko port delloo ko ANSD xam kañ la fa jóge après les élections de 2019. ci la fa jóge dama lay. la fa jóge ñu delloo ko ANSD. au moment où ñu ngi dem ci élection présidentielle de 2024. man dama jàpp ni te xam nga ANSD ñoom ñoo yor. lépp luy wàññi. tout ce qui est booy seet ñoom ñooy def les recensements. ñoom département ñoom ci économie lañ bokk sax ministère de l'économie et des finances foofu lañ bokk. donc ñooñu c'est am nañ importance mais buñ ko xoolee foofu dañuy juum. du point de vue électoral. ak maîtrise de la population. Et en vue de maîtriser le fichier. ANSD dafay devenir primordial. parce que munoo def fichier électoral bi te doo basé wu par exemple ci recensement bi ñuy waajal recensement bu ñu fàtte Macky Sall daf fi fal def na fi benn recensement général je crois en 2012 2011. en 2011 2013 def na fi benn recensement. il y avait Bèye qui était là-bas. après recensement boobu lañ fi annoncé la création du parrainage. lañ teg parrainage. et dégg naa Mimi Touré wax benn wax bu gënal ci sama xel mooy après bañ ko falee président du conseil économique social et environnement en 2019. ba muy jël kii dafay nuyoo ba yem ci Aboubacar Sadikh Bèye mais Aboubacar Sadikh Bèye sama xarit maa ngi koy nuyu parce que man ak moom liggéey bu am solo ci parrainage. il était DG de l'ANSD lan lay liggéey ci parrainage c'est-à-dire c'est la maîtrise des chiffres. mu dellu foofu et waa ji c'est un expert. gi nga Aboubacar Sadikh Bèye mënul sax politique. dóor nañ ko ñaari yoon dergale. ñaari yoon dóor yu métti la ko Cheikh Gueye dóor mais c'est quelqu'un qui maîtrise ce qu'il fait c'est-à-dire c'est un technocrate. ok léegi bu delloo foofu. xel mun na ñaaw am na maa ngi gis ay publications benn waaye nee na les connaisseurs savent. que ni c'est dans la manipulation des chiffres. en amont qu'on peut avoir ce que le docteur Abdourahmane Diouf doon wax pour élection. Présidentielle 2019 bi avoir une victoire technique xam nga une victoire technique parce que les données là ANSD mooy permettre état maîtriser ko comprendre nga li ma wax bu baax léegi données yooyu ANSD di maîtriser mooy permettre ñu maîtriser fichier électoral bi. ñu ngi dem ci élection boo xamante ne am nañ un adversaire boo xam ne ci dynamique électorale bu mu am bu continuer noonu. bu multiplier par 5 son dynamique électorale bu mu nekkoon en 2019. da leen di gagner au premier tour. dafa leer. léegi maintenant. préparer une victoire technique. en 2024 dafay am solo pour ñoom. xam nga moo tax le retour man gis nga li ñuy wax yëpp di ciy dem ne man Aboubacar Sadikh Bèye son retour à l'ANSD politiquement
c'est la donne que les gens di omettre moom la ñu war a jàpp. parce que Aboubacar Sadikh Bèye c'est un ami intime du président Macky Sall. ñu bëri xamuñu ko. c'est quelqu'un qui ne parle pas trop. c'est quelqu'un qui sait ce qu'il fait. qui maîtrise les chiffres. moom mooy tête bi quoi. waaw et qui c'est une bonne tête. c'est une très bonne tête donc bu delloo foofu rek. man jàpp naa ni waa ji am na lu muy waaj. li muy waaj nag mun na bañ a nekk 3e mandat. mais si soxla du ma la tam mais nga yaakaar ne waaj lu mu waaj est-ce que tamit waaj borom Ziguinchor parewul. waaw parce que point bu ñu gis ne sawaay mu ngi fay génn rek moom dina fa génn indi toj teg. borom Ziguinchor yomb de. borom Ziguinchor pare na. mais aussi le gars il joue ses atouts. il joue ses atouts. xam nga dama lay jox benn exemple ba ñuy dem élection législative. résultat yi ni mu mel nii. ñu bëri am na ñu mu bett mais ñu bëri bett rek. mais président Macky Sall par exemple à Dakar. à Rufisque par exemple. ñaata nit Rufisque ñiy jaay tàngal ak poobar sax recevoir na leen jox leen xaalis. mais il jouait ses atouts. mais à la fin nu mu def est-ce que atouts yooyu permettre nañ mu gagner la partie non. donc président il faut nit ñi di nangul président Macky Sall benn affaire. il est président de la République il est chef de parti. il est chef de parti il est homme politique. la manipulation il faut mu ci nekk. il faut mu nekk ci di yëngal. di yëngal gësam pour xool. parce que aussi gis nga gars yi dañuy wax ni perdre le pouvoir. gars yi perdre le pouvoir. ba ragaluñ ko. mais ni ñu koy perdre lañu ragal. c'est-à-dire gars yi ki leen di remplacer. la ñuy ñeme. waaw bis buñ ko ñemewul rek. mun nañ lëndëmal paa bi yaa nga fàttali paa bi lëndëm na. góor gi waaw xam nga paa bi lëndëm na temps yi ñuy bii égaat. boo xamee da ngay perte rek nga ne paa bi lëndëm na nga siif rek daw. voilà donc gars yi bu ñu ñemewul. parce que fii nii ku jóge pouvoir l'après-pouvoir c'est extrêmement difficile et c'est extrêmement dangereux pour moi c'est plus difficile en Afrique l'après-pouvoir c'est plus difficile que la gestion. Effectivement. parce que après-pouvoir da ngay traîner ay casseroles yu bëri ñi la wër dañuy traîner ay casseroles. te xam nga yow ni nga nekkee sama xarit nga nekk président. def ma ministre may def li ma neex. yow boo wàccee doo bugg sax dara lu ma dal parce que fi nga ma teg la. loolu tamit day dal nit. président Macky Sall nit la. buggul ay ñoñom après pouvoir bi dal ci loxo koo xamante ne. da leen di. day rëq seen digg. loolu kenn buggu ko. mais loolu mënut a ñàkk. parce que mbir yi doy na waar de. gis nga sànq maa ngi wax nga xaw ma dagg tuuti. mooy président li mu bëgg. président li mu bëgg man sama analyse personnelle. de plus en plus parce que wax. de source proche. du palais et de la primature. nee nañ ma. président Macky Sall. du def 3e mandat. très proche son premier ministre. la bëgg a def candidat en 2024. maintenant la stratégie du président Macky Sall loolu am solo. xam nga sa stratégie c'est quoi. sa stratégie c'est créer un contre-feu. Créer un contre-feu contre l'opposition. Permettre à son premier ministre et son futur candidat mu dérouler. c'est-à-dire day gëmloo waa opposition bi. man je serai candidat en 2024 ñu topp ci di wax kërti wax fël feneen. nekkate waayam ji dugg ci dëkk bi. wàññi ceeb bi wàññi kii buñ demee waa ji am parce que son candidat potentiel bi bu fi ñu toll nii mooy son PM la dafa am problème son PM depuis 2017 gañewul fenn Ndakaaru fii bërki démb ak bërkaat démb mooy législative locale dañ leen dóor ba moom moo ñëw àtte leen dóor ba mu ñëw àtte xam nga bëñ du rey jàmm non te bëñ du rey jàmm nag te moom ku baax la Amadou Ba c'est quelqu'un de bien mais quand même c'est la réalité mooy Amadou Ba dafa dese nekk
koo xamante ni am na envergure quelqu'un qui peut drainer des foules parce que nag politique bu ñu fàttee ay diplôme rek deful politique de kon président Macky Sall du jiitu ay diplôme rek deful politique kon président Macky Sall foog nga bande foog nga am non il faut savoir drainer des foules donc pour loolu président Macky Sall da koy bëgg a téel mooy gis nga temps xale boo doon xeex nii ak ku la mun sa maam te mu téel la ko pour nga dóor ko pour nga dugal ko waaw léegi nag daf ko bëgg a téel opposition bi mu dugal leen ko mooy contre-feu bu mu bëgg a créer léegi nag téel leen opposition mooy gëmloo leen damay def 3e mandat ñu nekk si di ngaw yi di ngaw waaw mais maintenant dans l'opposition les gens ne sont pas fous les gens ne sont pas fous foofu mooy ñëw ci beneen toujours ci beneen point wu conseil des ministres bi passé mooy l'amnistie pour Karim Wade et Khalifa Sall c'est pour man président luy wan ni defu ko pour ñooñu bu ko doon def pour ñooñu da koy def bu yàgg ñu am temps préparé parce que gis nga fu mu toll nii pour les présidentiables Sonko est en avance sur eux dafa am beaucoup d'avance sur eux Ousmane Sonko c'est le seul bu def tour Sénégal xanaa moo ko Mimi Touré tour Sénégal en tant que leader nit ñi topp ko gis nañ ko ba muy dem daar 3 heures du matin muy taw nit ñi xaar ko taxaw xaar ko effectivement ba muy dugg Ziguinchor 4 heures 5 heures du matin nit ñi toog xaar ko xam nga yooyu c'est des choses ya nga xam ne ëppale nañ ko par exemple Karim Wade je pense que ni bu doon ñëw tey buñ ko amnistie woon déjà ñoom nee na moom ñi mu àndal moom waxagul de ñi mu àndal nee na ñoom bugguñu dégg naa kii Diallo la du la députée là mu ne ñoom bugguñu amnistie révision du procès lañ bëgg mais Karim waxagul de ndax moom lañ tere mu gis baayam Sénégal waaw mais Karim bu ñëwoon fu mu toll nii Karim amul capital sympathie bu mu amoon après entre 2013 2014 2015 2016 daf ko perdre beneen bi Karim les gens dañ lay wax Karim Wade dafa toog Qatar ndax saa yu bu nee damay ñëw ñu ne ko boo ñëwee ñu kaso mu ragal kaso moo tax mu toog Qatar effectivement donc kooku bu ñëwee benn levier la mun a appuyer wu muy sa puissance financière parce que xam gars yi les gens savent qu'il est liquide qu'il est ami avec des Qataris les Qataris sont les plus liquides du monde gars yi les gens le savent léegi Karim Wade bu ñëwee lan la fi fekk PDS 500 000 voix ci kii mais PDS ces 500 000 voix là yii nii ñu am nii boo ci génnee l'effet Yewwi ils vont se retrouver avec 300 000 200 000 voix donc loolu la fi fekk est-ce qu'il pourra avoir une dynamique électorale qui pourra multiplier ça je le pense pas Khalifa Ababacar Sall li may woon dafa temps bi Macky Sall ni mu ko defee ça ne les arrange même pas li may woon Khalifa Ababacar Sall on lui avait coupé l'herbe sous les pieds c'est-à-dire Khalifa Sall ba ñuy déclencher l'affaire des kii la de la mairie de Dakar de la caisse d'avance de la mairie de Dakar ba ñu koy déclencher dafa entamé woon benn tournée d'ailleurs les gens disent que ni Tanor mi ngi ko woowee Tamba di ko wax sa tournée bi président Macky Sall di ko wax sa tournée bi bàyyi ko sinon affaire bi mu continuer on lui a coupé l'herbe sous les pieds c'est-à-dire instant yu mu bëggoon tijjee ko créer benn réseau au niveau du Sénégal dañ ko jàpp téye c'est-à-dire boo dindee Yewwi Askan Wi Khalifa Sall amul appareil élection day am appareil nit day am appareil pour gagner élection
doguma la si soxo mu mel ni maanaam waa ji bu taxawee tey ne da leen amnistie juste kon mu ngi ko bëgg def pour yàq wala tas mbooloo mi nga xam ne nii moom la. parce que mooy li ma la wax mooy dafa bëgg a waa jàppal waayam ji waa opposition bi. ndax waay ji mun a. gën a mun a xeex ak ñoom xam nga boo ñëwee takk may xeex ak nit. nga takkal ma loxoom ak tànkam ne ma demal xeex yaa ko mën. sot la. waaw kay tey c'est très normal donc ko ci sot la bokk. buñ koy fàtte léegi nag ci loolu Khalifa Sall lu pour mu am appareil il faut que mu récupérer PS. pour mu am appareil il faut que mun na récupérer une partie du PS. mais mënul récupérer PS par exemple ay Serigne Mbaye Thiam. dégg nga ko muy wax ni moom dafa bëgg a nekk secrétaire général PS. et loolu bis bu ko Khalifa récupéré woon mun na am benn maillage national. mun na am benn appareil politique. ak électoral bu koy permettre mu dem léegi maintenant sa popularité moo ciy des pour mu dem. gis nga ñaar ñooñu ñëpp pour man amnistie bu leen président Macky Sall bu amnistie boobu ça vaut rien. parce que mayu leen temps wu pour ñu defaru. pour ñu defaru par exemple on est en octobre 2022. pour loi d'amnistie bi pour mu jàll. dinañ dem ba ay janvier février mars ba juillet. sax 2023 waaw maintenant si li ci des. yow nga nar a dem or que ni moom am na candidat bu nekk PM. di wër Sénégal di am les leviers di maîtriser ce qui se passe au Sénégal. nga am beneen candidat boo xam ne il est de l'opposition certes mais c'est quelqu'un qui est implanté qui programme en novembre de faire le tour du Sénégal. yow pendant ce temps yow mën na boo ko def léegi. kooku noonu c'est vrai que mun nga laal ci électorat mais kooku noonu est-ce que mun nga ko yëngal. je pense pas la stratégie du président Macky Sall c'est affaiblir Sonko. affaiblir Sonko or que ni man je pense que ni Karim Wade mënul affaiblir Sonko. peut-être Khalifa s'il parvient à récupérer le PS. s'il parvient à récupérer le PS mais pour man amnistie bii nii c'est calcul politique la. ay dóor la mais je pense que ni président Macky Sall defu ko pour Karim. def ko pour Khalifa. def pour son candidat. effectivement c'est clair maintenant leer na mbokk yéen a koo déggandoo ba tey yéen a ngi ci Laayeen SN nee naa la lépp loo xam ne nii réer na la rek bu ñu janoog sama waa ji sama ndaanaan bu mag bi mu indi la ci ay mbiru leer waaye Mouhamed du ñu dem te waxuñu ci li nga xam ne nii mu ngi ñëw muy guddi yonente bi ñu nekk ci weeru yonente bi sa turandoo Seydina Mouhamed ñu jëm ci guddi gi ana lan ngay wax sénégalais ak ñi nga xam ne ñi ñoo ñuy seetaan. waaw xam nga gàmm moom Serigne Mansour borom daara yi da doon wax ni ki tax nga xew ba ne xew yi bu xewlee loo jàppoon ba ko wallaahi ndax te ñun nag Seydi Hadji Malick dafa jàngale ni wama xalaqa rahman shay'an li nafsi yi siwal Seydil Mahmoud wa huwa Habib dafa ne yàlla bindul dara lu dul si pour jëmam lu dul Seydil Mahmoud mooy Seydina Mohamed. moom mi nekk soppeem ba. waaw c'est-à-dire lépp lu yàlla bind sur terre rek. moom ko Seydina Mohamed moom moo tax. ndeysaan dëgg la. waaw yàlla nag bu jëlee nit. bind ko pour boppam. ñun ñëpp mu bind ñu ngir ñooñu. ngir kooku nag bu bés bi mu gën a àdduna ñëwee. jaadu na. ñu màggal ko. te ñun nag bokk nañ ci ñi gëm ni màggal juddu yonent bi farata la. lu waay keneen gëm. yàlla na ko ci yàlla jàppale. waaw ñun jàpp nañ ni nag comme ñun dañu judd fekk suñuy maam di ko def. mu nekk aada boo xam ne jàpp nañ ni amu fa bu ñu demee Kaolack amu fa taaxuraan. bu ñu demee Canaba. kenn du fa tëggi sabar. bu ñu demee Njaasaan amul pecc. bu ñu demee Tiwaawan amu ko fa. donc lan moo ci lu lislaam dàq. bu ñu fa demee salaatul faatiha la nit ñiy jàng. bu ñu fa demee dañuy fàttali jaar yonent bi.
boo demee Kaolack Serigne Ba wala mi du la wax Baye Niass mooy sama waajur sax du la ko wax sax yonent bi la ko jàppee danaan la yonent bi moo gën sama baay loolu la lay wax dëgg la waaw sama papa lu mu am yonent bi boo demee Tiwaawan Serigne Babacar Sy Mansour danaan la lu ñu am ñun dañ koy sante yonent sallallahu alayhi wa sallam donc loolu du lu ndaw donc képp ku jullit rek jàpp nañ ni dañ ci war a dem waaye Seydi Hadji Malick dafa ñu wax lu leer daf ne ala azimu laylal wiladati hisbatan isa nax lam yakun naxnu xaraamu udduuni dafa ne ñëw leen ñu màggal juddug yonent bi à condition yaa ngi may dégg de à condition ñu bañ fa def lu xaraam maanaam lépp c'est-à-dire mu méngoo yow mi dem Kaolack dis-toi que ni boo fay dem nar fa lu xaraam Baye Niass woowu la dëgg la xam nga waxu daa am waxu wolof bu yewaan naan ñuy gàmmook ñuy rasde bokk mais nag Seydi Hadji Malick dafa ut garanteem ne kuy ñëw ci gàmmu gi te def lu bon tax laa jóg yow bokkoo ci woowuñu la soo fi ñëwee sa responsable personnel te loolu noonu moo valable Kaolack moo valable parce que nit ñi dañuy jël événement bu toll ni juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bugg ci rax caaxaan fooluwul caaxaanuwul ñi mu fi am mag yi mu fi am fii réew bi ñu wooteel ko gàmmu nga wër Touba Njaasaan Ceneba ak foo munti wër paal foo munti wër ñuy toog di ko màggal gane seeg àddunaam fooluwuñu ku bëgg a foo toogal sa kër baay ku bëgg a caaxaan toogal sa kër baay dëgg la effectivement waaw parce que nag yonent sallallahu alayhi wasallam nag ñun de moo ñu gën wallaay ki ñu jur moo ko gën kooku ki ko jur moo ko gën ñi ñuy yaakaar sax moo leen gën dëgg la donc nit nag day bokk ci coow li xam ne xew ko gën dëgg la waaw te coow li mooy gàmmu am na waaye xam li xew mooy kiñ koy defal moo ñu gën ñëpp donc dañ ko war a màggal teg ko ci yoon macha allah am na solo mbokki internet yi yéen a ko déggandoo waaye Mouhamed balaa ñoo tàggatoo rek ñu ñëw ci benn point mooy li nga xam ne moo xewoon démb ñu doon àtte waa ji nga xam ne jàpp na seen ndaw su jigéen daal di koy bëggoon sàkku ginnaaw bi loolu jàllee ab xeex bu metti am fa mu daal di koy jàpp dóor ko dóor yu métti ba toj kanam gi après loolu bi waaye ñu gis ay mbokkam génn ne dañ ko war a bàyyi menace bi commencé ñoom entre eux mu doon affaire bu doy waar jàngat nga am ci loolu ndax dañu toll réew moo xam ne bu la neexee jàpp jigéen dóor ko dara du la ci fekk. gis nga lu ma ciy wax rek mooy yàlla. sama maam nee na yàlla xale bu góor la. xaaratul ñu dem ba àllaaxira fii lay fayee. beneen bi man ko bu doon sama mbokk. mu def li mu def. dinaa ruusa toog di ko défendre. dëgg la. Yonent sallallahu alayhi wasallam comme ci weeram lañ nekk. dafa ne sa mbokk. bu tooñee dimbali ko. buñ ko tooñee dimbali ko. ñu ne ko sang bi ku ñu tooñ xam nañ ñu koy dimbalee. mais ku tooñ mu ne ku tooñ woo ko wax ko dëgg. Kaliphone dañ ko war a wax dëgg. parce que nit boo dee góor. li benn waaye di ma wax boo dee góor yàlla. boo dee góor yàlla. war ngaa rus si xëg jigéen leen lu dul teraanga. jigéen. boo dee góor yàlla pire. war nga seq moom waaw nga nekk góor dans tous les sens du terme. jigéen war ngaa rus a seq ak moom leneen lu dul teraanga. dëgg la jigéen boo ko dóoree ba àdduna yëpp da nga ko dóor. war ngaa rus a wax. sax waxuma bul defaan sa bopp. waaye war ngaa rus a wax lu ñaaw ci ko parce que li ñaaw yow yaa ko def. dëgg la. ndax gis nga bu dindi woon turam. dindi turu ndaw si. def fa turu yaayam nijaay bàjjanam tàntaam wala raqam wala doomam bu jigéen. mu def fa beneen tur. du ko neex. dëgg la. du ko neex. dëgg la donc nit yi nañuy wax nit ñi dëgg xam nga Sénégal lu ko yàq. sa mbokk bu tooñee sax. moo am dëgg effectivement. il faut que les gens disent la vérité. gis nga Yonent sallallahu alayhi wasallam. yàlla taggeewu ko dara lu dul jikko. dëgg la ndeysaan man sax li ma ci gën a impressionné mooy maanaam
Kaliphone da doon taxaw façon wax saaga bu ñaaw bu nekk teg na ko ki nga xam ne mooy Macky Sall yaayam musul génn wax façon saaga bu ñaaw bu nekk teg na ko ki nga xam ne ni mooy Ousmane Sonko yaayam musul génn wax lii bu mu amee fameem si la ñu xam yaayam si la ñu xam magam si la ñu ñoom ñu génn wax loolu est-ce que xawul nduru naa fekk tuuti. mooy li mu nekkee daf leen neex. xam nga Saliou. man sama wax du neex. ci yenn yi mooy. am na fi waajur yoo xam ne. tant que seen doom mi ngi jël alal di leen jox. duñu wax ñoo gën ci àdduna bi. saagakat yi fi nekk yëpp loolu lañ gis. da nga fiy gis góor buy nekk di def naka sudul noonu. wala bugguma jaar ci tur bi ñu koy wax borom ñaari tur yi. nit jur ko ne diw damaa fier ci moom. bu ko neexee mais dool du jikko bu rafet. du jikko bu rafet. xam nga te gi nga bañ nekkee xale si Lamine dafa amoon benn émission bu mu doon def ak Matar Seck mbooloo muy wax ni woykatu arab bi nee na askan yi seen jikko ju rafet leen bàyyi. bu seen jikko ju rafet jeexee dara desul. dëgg la. et Kaliphone c'est l'exemple typique de ça. c'est-à-dire quelqu'un boo xam ne rusul jigéen jur ko mu tiim nit kilifa boo xamulul dara président Macky Sall yaayam di jàmbaar yaayam jur na président sa yaay jurul président nga taxu di ko saaga ndey di ko wax ju ñaaw président Ousmane Sonko ak loo ko contre yaayam jàmbaar la wallaahi yaayam jur na koo xam ne ay nit topp nañ yow sa yaay jurul ko juróom-ñaar nit topp ngay toog di leen saaga ndey waxatuñu loolu nga jàpp jigéen ñu naan da nga ko doon sàkku ba pare nga dóor ko yow boo woowee sa bopp góor xam nga sama maam daf ma doon wax daf ma daan wax Mohamed ngóora du ci awra dëgg la effectivement sama maam daf ma daan wax Mohamed ngóora du ci awra donc moom bu jàppee ne moom góor la xam ne awra bi rek la dese rek la dëgg la parce que ci loolu la doon jéem a sàkku sax ci loolu la doon jéem a liggéey gis nga nit ñaari yëf bu la yittalee sori woo animal lii tubaab di wax sa ventre ak sa bas ventre pour rafetal wax ji mooy sa biir ak sa naq ak sa suufu naq bis bu la yittalee sori woo mala dëgg la te waa ji lu ko yitteel def ay vidéo saaga nit am ci xaalis pour am lu mu def ci poosam waaw mooy biiram après dem ci jigéen ñi taxawaalu ak jigéen ñi mooy bas ventre nit nag dafay rus loolu nit day ëppale boppam loolu gis nga Saliou yii yëpp ñuy def xam nga lu tax ñu war ci bàyyi xel tey vidéo bi sama sët da ciy jot parce que day dugg internet sama sët lu dañ su mu fi saagee ñu ne ko kii moo jur sa bo ay jur moo doon saaga fii est-ce que dina am fierté ci man te nee naa la ñun dañ jot lekk suñuy maam te kenn mosu leen yàpp nañ fexe ba ñun kenn du ñu yàpp nañ fexe ba puso bi ñu jox mu de gis nga modernité les gens là ne sont pas plus modernes que nous effectivement les gens là ne sont pas plus modernes outils yu ñuy utiliser ñun ñoo leen gën a xam fuuf dëgg la njàng bi ñuy jaay nit ñi ñoo leen ko ëppale non ñu ñoo jàng sax ñoo leen ko ëppale ci zaahir jomb daal ci baatin nit da ngay jomb mais nit bu ñu dindee jomm ci yow bu ñu jinnee ngor ci yow bu ñu dindee nite ci yow xar mu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane dafa doon wax ni gis nga bu dee sol lu rafet ànd ak sa soxna lekk lu neex mooy def nit boo demee ci porcherie bi fekk mbaam yi nekk wallaahi dëgg la boo demee ci porcherie bi fekk mbaam yi nekkee ko donc il faut que Kaliphone ay nit ay mbokkam wax ko dëgg man waxuma moo violé ndaw si de waxuma ko de mais moo dóor ndaw si ça c'est vrai effectivement c'est ça qui me fait très mal effectivement loolu moo métti ñëpp jigéen moom boo mënul raay ci yaramam waxoo ko wax ju neex bàyyi ko mu te damay faral di dégg mag ñi naan boo bëggee xam ndax yàlla kontaan na si yow laajal jigéen wala sa soxna ndax kontaan nga ci man bu kontaanee rek yàlla kontaan na loolu daal laa koy jokkoo message wallaay dëgg la macha allah mu am solo mbokki internautes yi lii lañ leen indiloon ci fi nga xam ne ni mooy Lion SN waaye du ma dem benn yoon te joxuma suma journaliste bu mag bi mu tàggu leen jox leen rendez-vous Mouhamadou Cissokho waaw man de benn rendez-vous laay joxe tey xam nga man weeru gàmm bu jotee bu commencé sama soxna sax daf ma koy wax ku ma tooñ baal naa la ku ma ñaan ma may la ku
ku ma dagg ma jokk la. ndeysaan. ku ma réer sax ma seeti la. macha allah am na ndax weer sa weeru turandoo la ndax weer wi donc may jox ñëpp rendez-vous ci fi ñuy gàmmujee te ñu xam ni jikko yokk suñu bopp moo ñu fa yóbbu ak yokk suñu jikko. te màggal ki tax ñu bindu ñu moo tax. beneen bi di dig daje ñi nga xamante ne. ñooy soppee. Lawine SN. ñu continuer duñu suivre. bu leen fàtte de leen abonné. di bës cloche bi. di abonné. di bës cloche bi. di abonné di bës cloche bi. ba semaine prochaine fois ñu tase waat. incha allah kon mbokk yi jërë ngeen ci wax merci beaucoup.